xasaayid yooyu nag nga xamante ni bii de waxoon naa leen ni wàllu wu ci nekk am nga xaas xusuusiya goo xamante bi ne yàlla moo la ko defal sa diggante ak moom sëñ Tuubaa nag sunu borom defal ko ci biir xasaayid yi loo xamante ni bii ne ku jëkk musu koo am ku mujj musu koo am loolu moo tax soo delluwaatee ci hadiisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi bu saaba yi masaan xeexi ba dikk seen loxo yi day taq dereti yéefar yi ba nga xam ne day kole dañuy tàngal am ndox bu mu ndugg ñu di ko ci dugal mu door a mën a tàlli waaye ñooñee kat la xeex bay metti metti ak la ñuy rey ci yéefar yi la muy bari bari ak la deret jay tuuru tuuru ak lañ leen di jam ñenn ña faatu na ma ko waxee ñu rey ci ñoom njële it ñu rey ci ñoom ca muwayi bu ba niiloo wanaalu waxtal anaa yi am nañ ca ñoom ñoom it ñu am ca ñoom jamonoy coono xam nga sëñ Tuubaa moom dafa bari teggin dafa nekk naan rey nañu ko ba mu defee nangam ndax ku ne xam na ni ku jël si jam wala ñu jox sa bopp wala ñu daggati say cër am na loo xamante bi ne def nga ko fa te tëyoo ko waaye sëriñ bi moom du wax loolu moom tegginam yi rek danaan niiloo wanaaloo am nañ ca gaaya am nañ ca ñoom waxtalaanaay la ilaha illa dal di wax na nga ne rida samia alal jami waaye ngërëmal sunu borom moom nga xam ne muy aji dégg ja li am solo daal mooy nekk na ca ñoom ñëpp ku xeexoon rek ca saaba ya am nga ca léegi nag ñoom ñooñu bu ñu ma saan xeex ba dikk yonante bi lu mu leen di wax day jàkkaarloog ñoom di leen wax naan mada jihadul asqar wa baqa jihadul akbar lii ngeen defoon jihaad yu ndaw dong la li ci des mooy jihaad yu mag ji jihaad yu mag ji mooy ban mooy jihaadu nafs sëñ Tuubaa nag bi mu dikkee nag jihaada cheikhuna radiallahu anhu jihaadal akbar sëñ Tuubaa ci la jihaad yu mag jooju mooy jihaadu nafs di jihaadu bakkan jihaadu bakkan jooju nag ku ci bëgg a bokk faw da ngay jàng xasaay est-ce que